أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sunu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal ak bu baax di leen baal ñaan sunu borom bi nga xam ne moo am jéggal yal na yàlla boole ñu ko defal bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk rek tabaarakallahu si seen jataay koor di jéggulu mbokk yi ci tabaarakallahu fan yi nga xam ne ñetti fan defuñu émission bi nga xam ne ngànt la woon jarul ñu suy delsi comme yàlla def na génn nañ ci ngànt bi moo tax ñuy tabaarakallahu defaraat beneen rek pour mën ko baaxee mbokk yi waaye nag di nuyu bu baax sunu wëlëre xajib am mbay ca Mbuur di leen nuyu bu baax waa ngeen yooyu yëpp tabaarakallahu di ñaanal magam yooyu yal na yàlla kattanal leen aar leen ñu ñaan ay waajuram yal na yàlla dolli leen yërmande bi jaay bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla barkeel liggéeyam ak liggéey mbooleem ku muy ànd ak ña nekk Mbuur yëpp ci tefes gi yal na yàlla barkeel seen liggéey ñu nekk ba léegi rek ci xasida sëñ Babacar Si bi nga xam ni mooy shahru ramadan shahru ramadan nag la jël baat bu ne araf bu ne mu bind ci benn xasida benn bayit mu départ ci ni shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaa isbada huwa zairu aati lana kulla rahmatin wa xayrin wa saadin walmuna wa kada alhuda huwa zairu aati lana kulla rahmatin wa xayrin wa saadin walmuna wa kada alhuda riyaadatu hada dayf nafsan ajibatan wa min amri rabbi yushiru nnaasa fi lada loolu firi woon nañ ko léegi ñu nekk ci ridallahu fi taadimihi kulla saatin wa ikramihi inna almudifa lahu ljada sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu wax ni ridallahu fi taadimihi wala ridallahi fi taadimihi kulla saatin wax naa la keroog ni gërëmul sunu borom ci yow mi woor fi taadimihi ci màggam sunu borom bi màgg gi mu màgg fi taadimihi ci màggam googu mu màgg la lay sante di la sa gërëm kulla saatin na bépp waxtu maanaam boo xëddee bu 6 heures du matin jotee sunu borom ma ngi lay gërëm 7 heures du matin ma ngi lay gërëm 8 heures mu gërëm la 9 heures mu gërëm la 10 heures mu gërëm la 11 heures mu gërëm la 12 heures mu gërëm la 13 heures mu gërëm la 14 heures mu gërëm la 15 heures mu gërëm la 16 heures mu gërëm la 17 heures mu gërëm la 18 heures mu gërëm la 19 heures mu gërëm la 19 heures 30 ba baa ngay wax di ndogu sunu borom di la gërëm kon waay képp koo xam ne yaa ngi woor fexeel saxoog tabarakallahu koor gi ni la ko sunu borom sante boo ko defee rek lii la sëñ Babacar wax ni ridallahi fi taadimihi kulla saatin dana la dal wa ikramihi nag ak teral la maanaam ak tedd nga ak teral la innal mudifa naka gan googu lahul jadaana mu nekk loo xam ni insha allahu taala suba wa ikramihi innal mudifa lahul jada boo waxee ni sunu borom ridallahu fi taadimi kulla saatin da ngay indi wa ikramihi innal mudifa lahul jada ñu jox leen rendez-vous insha allahu taala si sunu beneen numéro suba ñu nekk ci sunu jëm si sunu 12e mais na ngeen xam ne rek tabaarakallahu koor du ay caaxaan niki sunu boroom wax ni laa ilaha illa allah muhammad rasulullah iqaami salaat itaa zakat shahru ramadan hajjul bayti liman istataa ilayhi kon shahru ramadan dafa bokk ci ponku lislaam yi nga xam ni yow boo nee jullit nga danga war a matale loolu lépp kon ñu jox leen rendez-vous bu baax insha allahu taala suba ci suñu beneen numéro jëm si suñu 12e insha allahu taala di nuyu bu baax suñu cameraman xaj Souleymane Ndiaye di gazal xaj Talla Cissé tabarakallahu xaj Touba Kanté xaj Abdallah Ndiol tabarakallahu xaaji Maane ñépp ñu ngi leen sant di leen gërëm di nuyu bu baax waa tabarakallahu waa tefes bi yépp di leen ziyaara bu baax a baax di ñaan nag yàlla na yàlla def liggéey bi barkeel magi dëkk bii di abene ñu ñaan sunu borom yàlla na yàlla kàttana leen aar leen bi jaabu sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu